sëñ Bada la. moo ñàkk ci yow ci man la. ah ci yow la ok. waaw ci man la fi ma ne moom mooy yaa ngi dégg. waaw ko rek. waaw. ñoom ñu woo ma jéggalu ma jéggal leen ci te yàlla rek tax. ndeysaan. léegi nag comme man doon nañ ma saaga man wax dëgg yàlla man comme ab waala la daa bi yoo xam ne man su ma xasee ba mer ci mbir nii. damay mer ba jël général ne ko mu ne ma ne ko demal nga toppatoo yaatu àndal ak moom. foo ci toll na ngeen maam nag ma ko wax général moo jël numéro yaayam di ko woo bu dégg ba cëg yóbbu ko ci Seydina Aline Mboup billahi am na benn vidéo bu dugg dinaa la ko yónnee léegi ba mu fa demee Serigne Aline Mboup moo ko faj bu mu wér ba jug di fecc Seydina Aline Mboup woo ma téléphone jox ma ko moom yaadoo mu ne ma maa ngi lay jégalu bal maa damaa feebaroon rek feebar bee ma ne ko bal naa la te jëm yàlla rek tax allahu akbar dëgg la ñun boobu lañ gëj a dégg yaadoo kon yaadoo su feebaraatoon ñun suñ ñu ko waxaatoon ñu di jóg mais niñ ko gisaatee noonu la ko ñëpp gisee mooy dañoo jël gis vidéo loo xam ne waruma koo dox mooy yaadoo bu feebaree man du man maa ko war a faj ndax man du ma jëkkëram yaadoo daa am jëkkër dëgg la daa am njaboot man ni ma amee njaboot dëgg la ndeysaan yaadoo liggéey laa seqoon ak ñoom man fexe leen kenn ku nekk am na talent li may fexe mooy kenn ku nekk naa génne talent am pour mu ab buntu jaar fa dem dëgg la li ma génnee ay nit si Sénégal kenn xamul lu mu toll ay comédiens yoo xam ne actuellement mënal nañ seen bopp ndeysaan dëgg la nit mos ci liggéey ba pare dafay mokk barki Sëriñ Babacar ndeysaan dëgg la bu amoon ñu wax ko waaw ba pare di dimbali nit ñi suuf parce que man warumaa mën a dimbali man daa am ñoo xam ne ay kilifa yu nekk ci réew mi yoo xam ne dañu may woo ma ñëw ñu may defal teraanga te ñoom bëgguñu kenn tudd leen ndeysaan man su may defal ay nit teraanga waruma koo tudd man xanaa rus naa Sëriñ Babacar di defal nit teraanga di ko filmer ndeysaan dëgg la rus naa loolu dëgg la léegi nag benn mooy ko ñun lu baax rek lañ ci jugoon di ko def ñi nga xam ne nag ñoo ci profité ci feebar bi di ci wax mënoon nañoo ñoom seet nañ ba sonn amuñu fu mën a jaar ñànku waaw waaye nag boo def defe ni ki la dàq dabalo lu mu sot dana koy xaar dëgg la yow de bul tontu seet nañ fu nekk mënuñu ma faa am fenn dëgg la tey jii foofu rek lañ mën a profité waaye nag garaaw bu leen tontu parce que dañoo perte lépp ci nit mën a def mooy bàyyi naa la ak yàlla dëgg la bàyyi naa ak ñëpp ak yàlla dëgg la Sénégalais yi comprendre wul nag garaawul parce que ñoom Sénégal dañoo gaaw yërëm nit waaw loolu kese man xam nga pour yàlla ba tey ne man du ma fi génn naan damay jooy wala ma dem ci nit di ko seeti naan dama koy filmer wala yu mel noonu xalaatuma ko dëgg la am naa njaboot taxaw ma fu ñuy tëdd te man damaa war di libéré tranga ngir suba sama njaboot buñu demee fenn am ay jafe-jafe ñu fay leen ko loolu la dëgg la loolu mooy di nekk wax maa ngi lay jégalu bu baax ñànku rafet na mais ñànku muy mel ni yéen da ngeen a fi mu doon da ngeen a am ñaari kala ndax maa ngi dégg démb engagé ak bébé Eva ñi ngi live ñu ngi naan waa Kambale ñoom waa Kambale parce que démb bi nga yóbboo 2 millions yi ak King Saliou maa ngi dégg ñoom mel ni loolu ñu waroon ko rafetlu mu war leen a neex mais damay dégg ñu naan waa Kambale di profito di dem waaw xam nga man réseau bi gars yi tapoté leen réseau bi la allo waaw réseau bi waaw réseau bi la rek maanaam man kalaamuma nekkuma ci ay traite parce que bu leen moom yitteel nañ faj yaadoo mu wér ci jàmm ndeysaan comme dajale nañ xaalis bu toll noonu yóbbul ko dëgg la waaw kay léegi nag ñoom ñu doon wax nañu comme ay liggéeykat lañ nañ dellu ci seen liggéey ñu def seen live jaay seen i jaay parce que ñoom seen i njaboot dañ leen di xaar très ñun ñu continuer suñu liggéey ñu ngi koy ñëwee waa kër yaadoo jox nañ leen xaalis bu toll noonu yàlla nañ ci faj yaadoo mu wér si jàmm na ñooy man si yéenoo ma kenn safaat yàlla na ñëpp am jàmm ndeysaan amin Sénégal li moo tax defe lu baax yombut mais ñànko ndax yow fi mu toll nii est-ce que mënati nga jàppale nit ci liggéey waaw lii man tax kay tey laa ko gën a man ndax lii ay nattu la Serigne Cheikh nee na yàlla léegi ay xéewalam ci ginnaaw natt yi la koy teg waaw dëgg la yàlla su ko neexoon mu nattoo ma véale nit ndax ñu ko fay def man gënu ma leen su neexoon yàlla ñu jàpp ma ci dara wala ñu jàpp ci leneen
waaye natt gi ma nattoo mooy ko maanaam benn problème la rek ñu xëy kenn ku nekk xam nga coow yi mu am pour xaxaar mais lu éphémère la parce que luy jàll la wóor na ma wóor yàlla ni man tooñu ma yàlla xam na ni tooñu. déedéet tooñoo yow kay yow loolu la Sénégal yëpp témoin parce que yow man bébé Eva sax man ci yow laa ko xamee li tax ñu koy wax boo xoolee tur bi ñu koy dàqantele dañ naan doomu ñànku tey doomu ñànku boobu tey bu demee tey ba nit ñi xam ko à grâce ñànku mu mën a taal live sañ taxaw di la wax ay bal. dañ ko bàyyi ak yàlla rek yaadoo mi feebar maa tax nit ñi xam ko am na tey su ma fexewuloon ba nit ñi xam ko su feebaree dina ko gëm maanaam di ko dajale xaalis ba tey noonu ndax ay moroom ñoo fi nekk tawat te kenn mënu leen dajale 100 000 yu mat barke alxuraanu karim waaye liñ ko xamante waaye yooyu yëpp ay kii la rek ñoom bu kii bu jeexee jeex na après nañu loolu comme yitte bi moo nekkoon dajale ko xaalis yëpp dëgg da koy jeex na nañu kenn ku nekk dellu see yitte rek waaw loolu la de yow waaw réew mi fi mu toll nii wax dëgg yàlla ñu topp nekk ci ay kaaw ak nangam wax dëgg ngeen jot gi may wuñu lool sunu li ñu war a def daa bari lool te jot gi may ñu dëgg la ñànku ñu ngi lay jërëjëf kontaan nañ ñànku jërëjëf merci waay maa ngi enregistré numéro bi jërëjëf gars yi yéen a ko déggandoo léegi nag dinaa tijji antenne bi jël leen parce que lii lépp am na femme bu ko fi waxoon sànq xaw ma simeer la xaw ma aram suula bi ma jëloon sànq mi ngi doon ko doon témoin ne da ngeen ci tey parce que xamoo leen diggante femme bi ak ñànku nee na leen bi femme bi feebaree moom moo ko njëkk a faj ànd ko kan Doucouré la ko àndal wax ju amul seede baaxul te femme bi mi ngi ñuy dégg wala bu ñu déggul ay mbokkam ñu ngi ñuy dégg kon jàpp naa ne wax lu fi amut xaju fi dama bëgg rek sénégalais yi ñu teey parce que sénégalais yu bëri liñ xam mooy caméra yu tàkk coow li bari dañuy xool ki ci ëpp coow ñu ànd ak moom duñu xool ki nga xam ne dafa boole patak organisé nekk ci yoonam du liggéey parce que ñànku li mu wax rek tëj na wax ji ñànku nee na moo tax ñi xam ki feebar wax na dëgg ginnaaw yàlla loolu dafa am day am yàlla day maye mi ngi mel ni président Ousmane Sonko tey bu amutoon Jomaay du am kon leen lu da nga koy xool waaw même sëñ Babacar si wax na ko sëñ Babacar xaaral ma jël la sëñ Babacar si mi wax na ko fi sànq nee na leen ngeen tey ci coow li mais sénégalais moo bëgg a dégg tëll rek na damm na dégg ngeen fi ñànku jaar ak ndaw si tey mi ngi mel ni ñànku musul defal dara ndaw si tey mi ngi mel ni tey jii roqee nuyu naa la tey mi ngi mel ni ñànku musul defal dara ndaw si maanaam ñànku da ngeen ko génne carrément disqualifié ko maa ngi lay ziar roqee yaa ngi ci jàmm maa ngi ci jàmm ça va man de maa ngi suivre sa live bi sànq ba léegi maa ngi bëgg a dugg dëgg la mais man ni ma gisee gis nga Bada comme yaadoo mi li ko dal metti na trop mais comme ni ñu bëggee jël ñànku mi di ko xas di ko wax lu bon loolu moo baaxul merci beaucoup te du dëgg du yoon ndax xam nga lan la dañoo bokkoon di liggéey ba ñu liggéey dañoo waxaale ñu koy fay bu paree ñu fay ko xaalisam mu dem gis nga bu feebaree du force ni moom moo ko war a faj du force ni moo ko war a faj xanaa day xool lu rafet ak lu ñaaw rek mais nekkul force mais sénégalais li mu bëgg a defee moo baaxul bébé Eva bi mu jógee daan ni moom day dimbali kooku man dama tàcc loolu daan ni loolu baax na mais man bi ma leen gisee mook engagé ñuy sànni ay traat ay gaaruwaale ay commencé di wax man dama ne lii nekkatul ndimbal daal règlement de compte la dëgg la waaw yow góor gu toog naan ay waa côté beeg ay waa lii di def ay affaire mel na yow comme fii que da nga man après ma xalaataat ni moom xoolal Bada bi ko abaa doogaay jël mu jóge ci ñànku mu commencé toog naam man musuma xam ne théâtre dina fay lii di ko gaaruwaale te moo taxawoon ne mooy sama papa yow léegi yow boo taxawee gërëm kee tey bu subaa nga xalab ko yow yaay kan kii talul ay wax dafa feebar bu ko jàppale la bëgg talul ay wax wante yow nga joteeg nit rek commencé bëgg a putoxlu ci benn affaire rek commencé di ko sànni xeer di ko dóor léegi Bada moom nga def te yow ala tax man ñoo fi nekk ànd ak wax Bada noo def maa ngi lay ziar naka lu defo man lenn rek laa nekk seen pour wax ko mooy kañi comme ndaw si yaatu dafa feebar nañ ko dimbali ci wax yaayam fi mu toll nii maa ngi déglu léegi vidéo yaayam mais boo ko gisee nga xam ne xol bu jeex la waxee Sénégal dañoo war a ràññeet la ku feebar ak ku sonn
feebar ku sonn talul ay wax xamul li ñu war a def mooy lan ñaanal ko yàlla mu jug fi mu tëdd. bébé Eva woo engagé woo Adamo King Saliou ñàkk ñoom ñëpp. ci engagé moom ku laal bébé Eva muy bëgg ku may jàmm mu faju ak ku ko dimbali mu faju instant yi loolu la soxla pas pour wax Sénégal nañuy ràññetle loolu rek laa amoon lu ma doon wax merci beaucoup. Sëñ Bada bëgg defante rek ça va. maa ngi lay ziar ça va bien. yaa ngi si jàmm. maa ngi ci jàmm sant. man nag benn affaire bu ndaw rek laa ciy sànni mooy Zal Mbaye ci boppam jamono temps yële ne daf fi defoon benn ket ci live am mu ne day joxeel Yado xaalis yaa ngi dégg man mii si ñu ko envoyé woon waaw ci ñu ko envoyé woon laa bokkoon mais dama gis boobu ba léegi gisuma mu yóbbu xaalis dégguma turam ci yóbbu xaalis bi dégguma dara il avait presque man ba ma koy yónnee rek presque li ngi woon ay 200 je sais pas 300 et quelques léegi loolu laa bëgg ñu laajte fan la ci toll. yow mi ummi mi. waaw. ah bon. temps yële la doon def live nag léegi nag loolu laa bëgg a laajte fan la ci toll daal xaalis boobu ndax yóbbu na ko wala ñun loolu lañ bëgg a xam ñun ñuy joxe woon xaalis foofu. waaw. yow ñaata nga joxe woon. man dama envoyé woon naa 15000. envoyé woon nga 15000. waaw. waa Zal naka ma. maa ngi lay ziar.